asalaamaaleykum suñuy mbokki internet c'est Migui de la chaîne W Code Pro tey di ñëwoon leen ana nan ngeen mën defaree benn page web avec du HTML5 et css3 balaa loolu dañ leen ñaan ngeen s'abonner et d'activer la cloche de notification pour ne rater aucune de nos tutos ci loolu dañuy ñëw suñu dossier ñu créer benn dossier apprendre.html léegi ñu ñëw ci biir dossier ñu créer fi deux dossiers ci njëkk mooy asset ñu créé benn dossier asset ci biir dossier asset ñu créé fi deux dossiers bi ci njëkk mooy css ak image ci biir dossier image ñu dugal suñu image de logo léegi ñu ñëw suñu css ñu créé fi benn style.css ci biir ñu créé fi source ñu créé fi benn index.html léegi duñu ouvrir suñu index.html ñu def shift et 1 moo ñu permettre ñu mën am point d'exclamation ñu def entrée léegi suñu biir title ñu def fi apprendre HTML5 léegi ñu ñëw suñu fichier CSS ñu joindre suñu fichier CSS def link ñu def point slash asset css style.css ñëw suñu corps de page ñu def fi benn balise nav ci biir balise nav bi dañ fi mën a def benn label ci biir label bi dañ fi mën a def benn classe ñu tuddee ko logo suñu logo dañ fi mën a def benn a ci biir a bi dañ fi mën a def benn balise img ci biir img duñu def point slash asset image logo point png après suñu code bi ni le dañuy mën a permettre que ni ñu ñëw suñu dañuy mën a permettre que ni ñu mën a def fi benn balise ul ci biir balise ul dañ fi mën a def benn lia bi dañuy mën a permettre que ni ñu ñëw suñu fi ñu def fi accueil après accueil bi dañuy mën a def service après service bi dañuy mën a def contact après suñu contact dañuy mën a def fi s'inscrire ok léegi bu ñu enregistré automatiquement dañuy bës go live te dañuy gis automatiquement que ni yëpp ñëw nañu mais dañuy ñëw ñu joindre ko ak suñu fichier CSS léegi suñu classe bu njëkk bi ne ñu def fi benn classe ñu tuddee ko active def CTRL S te ñu ñëw suñu fichier CSS asset la nekk CSS style.css léegi dañ koy def en deux parties pour ñu mën a gis lu ñu def carrément léegi ñu def étoile suñu CSS ñu def étoile pour ñu sélectionner lépp étoile moo ñu permettre ñu sélectionner lépp ci biir étoile bi dañ fi mën a def benn margin de 0 un padding de 0 ci biir padding bi après dañuy mën def un box sizing de border box après ça dañuy mën a def benn texte benn liste style ñu def ko none un text decoration à none ñu enregistré automatiquement da ngeen gis ni ko yëpp changé na ñu dellu si waat suñu programme ñu def fi benn nav ci nav bi dañuy mën a def un beige color un background color de 0022 E6 après background ñu mën a def benn H de 80 px un width de 100% ñu enregistré automatiquement da ngeen di gis ni ko affaire yi changé na ñoo suñu programme ñu def benn label point logo
de a img ñu jox ko benn width de 90 px jox ko benn h de benn hauteur de 60 px ñu joxaat ko fii beneen propriété m top margin top de 10 px ñu jox ko benn margin left de 40 px. ok mu ñu permettre suñu logo ñëw comme niñ ko bëggee. léegi duñu ñëw suñu nav ul ñu mën ko jox benn propriété float right. après float right bi dañ koy mën a def margin right m right de 20 px ñu enregistré automatiquement da ngeen di gis ni ko ñoonu comme niñ ko bëggee. léegi après ça duñu def benn nav ulli jox ko benn propriété ñu ne ko display inline block après display inline block duñu def benn line h de 80 px après line h bi dañ koy mën jox margin de m de 0 et 5 px 0 à 5 px enregistré automatiquement da ngeen di gis ni ko affaire bi changé wu na. léegi après ça dañu mën a ñëw ñu jox ko nav ulli ñu mën ko jox ay propriété color comme couleur bi jox ko white couleur de white ñu jox ko aussi benn font size de 14 px ñu jox ko aussi benn padding de 7 px 7 à 13 px ñu mën ko jox aussi benn border radius de 3 px ñu jox ko benn text transform en uppercase mooy mën a tax suñu texte bi nekk en majuscule. léegi ñu ñëw ci benn bu mujj bi ñu def a point active virgule a point active point a 2 point over ñu def ouvrir suñuy accolade jox ko un background de dièse 1b 9b ff. ok après ñu def benn transition de 0.5 secondes. ok léegi moo ñu permettre ñu am lu ñu bëgg comme lu ñu ko bëggee carrément di leen dox daje ba ëllëg incha allah.